Le journal sur Alkuma FM 107.0. midi demi jot na fii ci suñu studio asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo Alkuma dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci xibaar yi fukki weer a ngi ni ginnaaw bu ñu toogee di xaar ndaw yi nga xamante ne nee nañ ñoom ñoo am ci bourse territoriale yi ñoom nag jamono bii seen xel daal nay jaxasoo te dinañ amal benn dox ñaxtu ngir wax li leen métti waaye tamit yee ci ndaw yi nekk fii ci dëkk bi kuréel gu tënk dawalkatu oto yi wër Afrique de l'Ouest ñu naan ko UCRAO ñu daal di lëkkaloo ak Sinacor bu Mali daan nañu amal benn grève ci li wër territoire national ñeneen ñuy amal grève bu ñetti fan di kuréel gu tënk jàngalekat yi contractuel ñuy yëngu ci philosophie tàggat yaram nañuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi dinañ ci ànd ak Awa Ba Keita mu faram fàccee leen mbokki bu ngeen taaxiloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo Alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi dañu koy dooree ak ndaw yi nga xamante ne nee nañ ñoom ñoo jot bourse territoriale yi ñoom seen xel daal dinay jaxasoo te ñi ngi ñaawlu jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund ngir mën a jot loolu di bourse yi ginnaaw fukki weer a ngi ni bu ñu toogee di xaar leneen li ñuy ñaawlu tamit mooy garantie bi nga xamante ne am na ci te président bu conseil départemental daal di koy weddi ñu ngi déglu Pathé Diouf nekk membre bu mouvement aar suñu Tamba ci micro suñu naataango Moussa Omar. aar suñu Tamba mooy tey dañoo bëgg a taxaw boo xam ne tey ñun suñu dëkk xool nañ ne tey Tambacounda ñun jeunesse bi ñooy avenir u dëkk bi ñun jeunesse bi ñoo war a saytu lépp li nga xam ne day yóbbu suñu dëkk bi ci kanam ñu mën ko taxaw parce que xool nañ ne tey jii nii suñu dëkk bi ñun buñ jógul rek du avancer suñu jógul tam du dox ndaxte bëri na autorités yoo xam ne dañuy ñëw di dig dëkk bi loo xam ne duñ ko fi def buñ ñëwee boo askan wi ci benn kàddu ne ñëw leen dañ leen bëgg a jox bourse territoriale tuddee ko bourse territoriale mooy financement bi nga xam ne agence de développement local moo ko woote comme ko wootee ne fan ngeen koy déposé ñu ne conseil départemental la ñuy déposé projet yi boo xoolee pendant fukki weer gars yëpp dem nañ déposé ba ñu déposé seen projet ñu toog ay diiru waxtu si la leen banque bi wooyee mooy crédit mutuel mun a ñëw leen seen candidature bi accepté nañ ko pour financer leen ñëw leen ngeen ibbi compte ba askan wi ibbee compte am na ñoo xam ne tey jii nii compte bi ñii 15 000 lañ ko ibbee ñii compte bi ñu ngi ko ibbee ñaari junni ñii ñu ngi ko ibbee ñetti junni man yàlla dafa def ma amoon fa compte ñu aarulee ma waale mais am na ñoo xam ne musuñ fa am compte ñoom dañoo ñëw ñu ne da ngay andi ñetti junni am ñoo xam ne dañoo ñëw ñu ne da ngay andi ñetti junni ak ñaari téeméer am ñoo xam ne dañoo ñëw ñu ne da ngay andi ñeent waaw kenn ci yoon jotul mais am na ay écho yu ñuy dégg ci suuf ñu naan am na ñoo xam ne jege nañ militant ADL yi ñoom jot nañ dégg rumeur boobu ci dëkk bi mais wóoruñu ñun daal lu ñuy naqarlu mooy munoo ne ñëw leen damay joxe financement ba ñëpp déposer seen projet bañ demee toog ak directeur banque bi mënuñu carrément moom boo xoolee 70% yëpp ñoom ñoo ko enroulé seen xaalis la kon ñu ngi wax naan lan la fa crédit mutuel lan la fa agence de développement local xaalis bu ñuy wax ne ci réseaux sociaux yi ne ñoom presque financé nañ 1 milliard sur 440 projets te 1 milliard yooyu boo demee crédit mutuel dalaan la ñun de suñu xaalis la ñuy génne pour financer te suñu xaalis duñ ko jël di ko jox kenn te amul garantie parce que tey bis buñ ko joxee te amul garantie ñun dañuy perdre. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ak ñoom ba léegi ñoom ndaw ñi ñu ngi woote ndimbal ci président njiital réew mi Macky Sall waaye ci jëwriñ bi nga xamante ne moo yor collectivité territoriale Oumar Gueye mu ñëw dalal xelu ndaw ñi li ni mel dinañ amal benn jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi laataa ñoo amal dox ñaxtu ngir yee askan wi ñu déglu Pathé Diouf ba léegi. waaw jotoon nañ dem gis président conseil départemental bañ demee gis ñu waxtaan ak moom def nañu carrément garantie bi si bokkuloon ci convention bu mu signé ak waa ADL bokkul ci convention boo xam ne signé na ko ak waa crédit mutuel kon tey jii nii mën nañ ne kon bu askan wi demee ba ci banque bi di laaj pour seen xaalis bu ñu leen laaj ñoom ñu la ñuy laaj ay garantie ay kayitu oto ñii ñu la ñuy laaj ay kayitu kër ñii ñu la ñuy laaj ak ay bulletin de salaire yow booy jàppale askan wi booy jàppale néew ju doole ji booy jàppale jeunesse boo xam ne tey jii nii nekkuñ ci dara jeunesse boobu tey boo ko laajee kayitu kër jeunesse boobu bu amoon kayitu kër jaay na kayitu kër gi dem liggéey ci jeunesse boobu boo ko laajoon tey jii nii kayitu oto jaay na oto bi dem kii ko te luñ ci gën a métti mooy tey ñu ne la da ngay andi apport 10% tey kuy andi apport 10% ku waroon jël ñetti millions nga ne ko andil apport 300 000 kooku bu andee 300 millions yooyu noonu kooku bu jëloon 300 millions mën na ci liggéey kon ñun dañoo foog ne affaire yi doonu bourse territoriale affaire bi pere la parce que dañoo xool ne politique daf cee rax politique bi ci rax nag lañ wax ne tey jii di ñun tànk buñ jógul aar suñu Tamba bi dañ koy doon Tamba boo xam ne dañ koy def marche yooyu ñu wax point de presse bi bàyyi ñu ko danañ def point de presse danañ def marche même ñu ngi dégg sax président de la république day def tournée économique gis nañ ne président bis bu tegee tànkam Tambacounda ñun danañ takk ay bandeau rouge ne ko carrément jeunesse bi ñu ngi leen di nax ci wàllu développement bu ñu wax parce que dañ ne plan Sénégal émergent bourse territoriale kon buñ ne bourse territoriale plan Sénégal émergent kon xam nañ ne kon am na problème bu mag bu ci am te dañuy interpeller tam le ministre Oumar Gueye comme moom moo géré ministre boobu yow mu saytu bourse territoriale yi fan la jaar financement yi nga xam ne dem nañ ba tudd ci ministre du budget boobu ñu wax ne budget bi bu dee ñun dañoo bëgg a xam nañu leeralal bourse territoriale yi ñu lancé dañ leen jox financement ñu
versé ko crédit mutuel wala versé wuñ dara crédit mutuel dañoo am partenaire signé ko ak crédit mutuel ne crédit mutuel mooy jël propre xaalisam financé ko parce que crédit mutuel nee na xaalisam bu ko jëlee financé ko bu gisul retour entreprise bi day dem en faille kon lii buñ ko tuddee bourse territoriale nañ ko tuddee prêt territorial. La radio 107.0 Alkuma FM. bu ñu jógee ci ndaw ñooñu dañuy wax ci ñi nga xamante ne ñooy kuréel gu tënk dawalkatu oto yi wër Afrique de l'Ouest ñoom nag tàmbali nañu grève depuis démb ci li nga xamante ne moo wër territoire national bi ginnaaw bu ñu lëkkalooyee ak Sinacor bu Mali ñoom nag ñu ngi woo nguur gi ngir mu ñëw wàllu leen ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund ci pesage bi waaye tamit yàqu-yàqu yoon yi ñu teewlu Modou Kayre nekk vice président bu UCRAO nekk tamit coordonnateur national bu UCRAO Sénégal ci micro Moussa Omar Gueye. waaw gàntal bi mi ngi jógee ci suñu benn naataango boo xamante ni kuréel la bu nekk ca Mali ñu koy wax Sinacor ñoo ko sàkku woon ci waa UCRAO nangul leen ko jox ñu ndigal ni nañ ko respecté sàkku ko ci ñun ñëpp tous les pays membres de UCRAO dafa di kuréelu syndicat yi nga xamante ni moo boot ñi bokk ñi ci zone CEDEAO bi maanaam Gambie ngi ci biir Sénégal Mali Mauritanie sax bokk na ak Maroc ndax ñoom du ñu ay membre ci CEDEAO mais dañu nekk gum ay observateur waaye seeni syndicaliste adhéré nañu ci syndicat wu CEDEAO bii di UCRAO. grève bi li ko tax a jóg dafa wuute ci réew yi réew mu ci nekk am nga say jafe-jafe mais yi gën a fës nga xamante ni dafa maasi ci réew yépp di wopp ci daje ci réew yépp mooy li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ci télé bi ak maanaam mbirum pont bascule yi pesage yooyu bokk na ñaar yoo xamante ni réew moo dem fekk ko fa loolu nag moo gën a tax ñun ñuy wax am na nag ñeneen ñu ci yokk yeneen i point mais yooyu soxaluñu gum la ñu soxala gum mooy télé bi contrôle yi. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy des ak moom coordinateur national bu UCRAO di monsieur Kayre moom nag mi nga xam ne réew yi nga xamante ne moom la soxal dañu wër nekk ci CEDEAO li ñu mel moom réew moomu di Mali Gambie ak Sénégal ak yeneenu réew daan nañu bokk sumbandoo ci boobule grève ngir wax ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund ci yoon yi ñu teewlu Modou Kayre ba léegi. su ma la joxee misaal bu oto jóge woon tey Mboro jëm si par exemple Tambacounda gi war a dem ba Diaobé buy dugg Touba rek di war a génn rek léeg-léeg mu daj fa loo xamante ni bu ñu la ko waxee nga ne mënta ne buy dugg Kaolack di génn kazalika noonu buy dugg Tamba gi di génn kazalika noonu donc nag lu mel noonu waaw ñàkk ngee nekk ci yoon kooku ba tey nguur moo koy war a gérer c'est-à-dire ñun li ñu wax dafa yomb su fekkente ni oto bi ñëw na yàgg nañ ko wax bu fekkente ni la mu yeb dafa ëpp nañ ko wàccee loolu maanaam booy def benn mbir waxoon naa la ko sëñ bi newoon naa la Sénégal dañoo bëgg jiital saret fas wi topp ci gannaaw te loolu xam nga du wéy maanaam boo bëggee ni damay def pont bascule léegi lu ëpp damay bañ ngeen yàq tëli yi bañ d'accord nañu pour bu ñu yàq suñuy tëli ñun ñii bëgguñu tëli yi yàq waaye maanaam préalable yi war a jiitu nañ ko def nañ tabax ay magasin def ay chambre froide comme ni que gis nga mareyeurs yi temps yi la ñu ngi doon grève bu ko defee su fekkee dafa ëpp bu dee produit bu yàqu nga dugal ko ci chambre froide yi tëj ko fa ni que nag demal te ñëw jël lii yóbbu way la fayal beneen oto bu ko yóbbu. La radio 107.0 Alkuma FM. bu ñu jógee ci ñi nga xamante ne ñooy dawalkatu oto yi ñeneen ñi amal grève tamit di kuréel gu tënk jàngalekat contractuel di yëngu ci philosophie ñoom nag daan nañuy décréter depuis démb benn grève bu ñetti fan ñuy laaj li nga xamante ne ñu génneel leen seen résultat examen atum 2018 ak 2019 waaye tamit ñu delloowaat leen ñu dem ca ba muy gaaw ci seen formation foofu ca FASTEF ñu teewlu Ndiaga Gaye nekk jàngalekat philosophie ci lycée Mame Cheikh Mbaye bu Tambacounda. waaw mbootaay bi ëmb jàngalekatu philosophie yi ñuy wax les contractuels de philosophie ñooy amal benn grève diggante buy door àllarba fukki fan ak juróom-ñeent jàpp alxemes ba ajuma pour laaj seeni résultat examen ginnaaw biñ subiree formation pendant une année qui s'étend entre 2018 ba 2019 ñu natt leen boobu ba léegi seeni résultat génnul waaw li tax résultat yi génnul mooy enseignants yi nga xamante ni ñooñu doon assurer formation bi ñoo téye résultat yi ndax nee nañ seeni koppar yi ñu leen war a fay ginnaaw liñ jàngale état joxu leen ko looloo tax ñu téye résultat yi bañ koo génn ñooñu ñi ngi école normale fi ñu naan FASTEF foofu lañ ne waaw ñun liñ bëgg mooy résultat yooyu ñu génne ko te formation bi nga xamante ni dañ cee topp di daw pendant ay at ba jot ko depuis 2017 donc depuis 2017 on était en formation maanaam dafa guñ leen presque ñetti at wala lu ko mat ci formation ñu bëgg xëy arrêté formation bi ndax ay problème mu koppar loolu lañ bëgg ñu relancer waat ko jox ñu suñuy résultat ñi war a jàll cycle supérieur
formation bi également continuer jeex ak jàmm. La radio 107.0 Alkuma FM. moom Ndiaga Gueye mi ngi ñuy xamal ne ba léegi lu toll ci ñaar téeméeru jàngalekatu philosophie nekk fii ci niveau national ñoom nag daan na leen soxal boobule grève ba pare am nañ ci ndimbalu ñeneen kuréel bi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllum njàng ak jàngale ñu teewlu ko ba léegi ci micro Moussa Omar Gueye. waaw résultat yi moom bu génnul ça signifie que ñun suñu année boobu day invalide formation bi dootul continuer te formation bi comme ni ma la ko waxee bañ ci dalee topp dafa yàgg am na ci ñun ñoo xamante ni def nañ presque fukki at ci carrière te bougé wu ndax lu tax formation bi amul woon donc bu ñu demee ba jot ci dara du mën a tax ba formation bi àgg parce que ñooñu dañoo yàgg ci système formation bi rek mën a tax seen situation mën a améliorer waaw mat nañ lu toll ñaari téeméer au niveau national loo xamante ni grève bi concerné na leen te ñoom ñëpp ñi ngi woon ci présentiel ci formation bi ci école normale bu baax parce que lim boobu soo ko génnee ci lim ñiy jàngale philosophie mën naa ne pratiquement li ci ëpp solo ñoo ngi ci biir cohorte bi li ci ëpp solo donc dina gàllankoor njàngum xale parce que ñun ñoo ñëpp lim bu toll noonu su xëyee banque seeni loxo mën naa ni lycée yi fonctionné moom normalement bëri waaw lii benn pàcc la ci jëkkoon nañoo def 48 heures pour yëglu mais boobu ba léegi liñ constaté mooy tekkaaral ci autorité yi moo tax bii ñu dolli beneen fan pour yëgal leen que ni bis buñ jugul si suñu ñaxtu amaana dinañ jàll foo xamante ni peut-être dootuñu ko souhaité en tout cas yëgal nañ leen ko parce que ñun it ay syndicat la ñi ngi ci biir structure yooyu yëg nañ ko d'ailleurs sax suñu assemblée générale bi ñu def bërki démb école normale ñoom ñëpp seeni njiit ñëw nañ teewe fa jël fa kaddu ñi ñu ngi suñu ginnaaw ñu ngi ñuy boot ñu ngi ñuy bunge te revendication bi également buñ demee ci monitoring yi ñu ngi koy posé. La radio 107.0 Alkuma FM. bu ñu jógee ci loolu dañuy dem ca Corobugu Bambara ndaw ya fa nekk naam amuñu jafe-jafey kayitu juddu te tamit am nañu benn école primaire bi def ñaari classe moom njiitalu dëkk ba daal ñu koy xamal ginnaaw bu groupe Alkuma daal fay wàccee waaye wax nañ ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund muy ñàkk bi nga xamante ne moom la ñuy dund tax na ba ñenn ci xale yi binduñu leen ci école ba ñu teewlu Mamadou Taraware nekk njiital dëkk ba ci micro Sokhna dandio. njàngu xale yi xam nga moom njàngam xale yi am na ñi nga xam ne bëgg nañ tey seen doom jàng mais bu fekkee sa loxo jotul sa ginnaaw boo sagantul jàng bi du dem daal ndax bu fekkee yow ni nga sa dem ba ci collège yi bon dem nañ ba école bi bon léegi bu fekkee nañ la inscription boo ko amul sa doom day nekk waay fan rek danga ko ñu dax ko mbaa du am ak moom benn soxla ko waaw jafe-jafe boobu daal mu ngi si suñu ko am na ñu bari nga xam ne bëgg nañ seen doom yi jàng tey mais bu fekkee sa am tollu noonu bon du mun a dox non fii daal pour affaire extrait naissance amul fii benn xale ñëw fii ci dëkk bi fii ku amul ndax man suma kër sax ku nga xam ne danga ko bëgg na extrait day jël carnet gi rek dem mairie directement ñu defal ko extrait am te jigéen ju woosin fii accouchement gi maa koy yóbbu ba mairie def extrait am affaire jafe-jafe extrait daal kooku new fii wax dëgg yàlla bokkut ci commune Tamba ñun ci commune Sinthiou Malem lañ waaw commune Sinthiou Malem Saliou Balde mooy suy maire bon école bi presque ñaari classe la léegi ndax école bi demoon na ba ñetti classe mais affaire xale daal comme ma ko waxee noonu daal bon fi mu nekk ñaari classe moo fi ne léegi non problème enseignant amuñu ko ndax école bi ki ko njëkk ubbi fii mooy Bintu Fall Samba Benja ak Sagna ñoom ñoo fi nekk léegi. La radio 107.0 Alkuma FM. beneen dëkk bi groupe Alkuma daal di wàcc muy bootu këru fajukaay ba fa nekk ñoom nag amuñu ambulance bu ñu sukkandikoo ci kàddu njiital dëkk ba jafe-jafe yi muy dund bokk na ci ñu sampal ko école secondaire ngir xale yi nga xamante ne ñoo jàng waaye tamit clôture maanaam wëraleel ko sëg ya fa nekk li ni mel mi ngi woo nguur gi ci loxoy maire dëkk bi mu bàyyi xel jafe-jafe yi nga xamante ne bootu mi ngi koy dund ñu teewlu Moussa Fofana njiital dëkk bu bootu ci micro Sokhna dandio. Bootu am na poste santé qui est géré par une dame qui est de moi-même parce que jafe-jafe yi aussi bëriwul noonu nag dëgg-dëgg il faut oser le dire bëriwul man mi santé laa ne ambulance amuñu ko loolu mooy sama problème nag même ci mujj bi ànd nag gouverneur ci affaire goudron bi nee naa waa ji am naa dispensaire mais sama armel bi bëgg naa nga clôturer ma ko parce que quand même ñoom ils sont en train de clôturer actuellement l'école mais bon mais comme j'ai beaucoup de doléances armel bi si wetu goudron bi la ne je suis confronté toujours à ces problèmes là aussi dimbali ma ci loolu clôture armel bi classe bi quand même ñu ngi ci mais école secondaire bi surtout suñu defee doléance on passe par le maire qui peut nous lancer te soxla bootu xam na ko comme il est fréquent là-bas il connaît la situation de bootu parce que on le lui dit parce qu'il a un représentant à bootu conseil yeneen tundi aussi am na ay conseil parce que moom même s'il se déplace pas comme am na ay loxo ay baaram ñoom ñoo koy rapporter ay soxla je demande à l'État quand même de penser à Bootu parce que Bootu c'est un vieux village par rapport aux autres villages. Le sport.
tàggat yaram dañ ci ànd ak Awa Ba Keita. Awa nuyu naa la. maa ngi lay fay soxna. Awa loo ñu indil tey comme tàggat yaram. soxna ñu wax ci président Macky Sall mi nar a présider tey cérémonie de pose bu première pierre bu stade olympique bu Diamniadio bi tey ci ngoon lañ ko nar a amal fale ca Diamniadio. Afrique nag commencé na tournoi de qualification bu Jeux olympiques niki tey fale ca complexe sportif bu Dakar Arena lay amee. li ko annoncé mooy comité international olympique bi. tournoi boobu nag dina jeex niki 29 février. ñaar téeméer ak fanweer ak benn boxeur ñu jóge ci fanweeri réew ak juróom-ñeent réewu africain ñoo fay bokk juróom-ñetti épreuve nag moo fay am ci wàllu góor ñi ak juróomi épreuve ci wàllu jigéen ñi fanweer ak ñett boxeur ñoo xam ne ñaar fukk ak ñaari góor lay doon ak fukki jigéen ak benn ñoom la ñuy sélectionné ci boobu le tournoi pour ñu dem représenter seen réew ci Jeux olympiques yu ñuy amal ca Tokyo fale sa Japon. Sénégal moom dina juróom-ñaari représentant la am muy Khadija Timéra ci 51 kilogrammes bi Pape Mamadou Sow ci plus de 51 kilogrammes Alphonse Silva ci plus de 69 kilogrammes bi Matar Samb mu ngi ci plus de 69 kilogrammes bi tamit Souleymane Sy nekk ci 81 kilogrammes bi Kamramba Kébé nekk ci lourd bi Pape Mamadou Ndiaye nekk ci super lourd bi soxna ñu dem ci résultat jongante démb yi ci football 8e de finale yi aller yi ñu ngi doon continuer niki démb ci ngoon ñaari match moo amoon nag ci Italie ak ci Angleterre Atlanta mi nga xam ne mu ngi doog a dugg ci Ligue des champions bi démb moom moo dóor FC Valence ñeenti bal ci benn foofu nag ci boobule heure Tottenham mi nga xam ne moom moo finalu dernière saison bi moom mënutoon dara fële ci terrain ba Leipzig moo ko fa fekk daan ko benn bal ci dara ñu dem ci Angleterre ci 26e journée bu Premier League bi Manchester City moo dóor West Ham ñaari bal ci dara niki tey jongante yi nar a am ci Europa League lay doon Getafe mooy laaleeg Ajax bu juróomi waxtu tegee juróom fukki simili ak juróom Shakhtar tamit dina laale ak Benfica bu juróomi waxtu tegee juróom fukki simili ak juróom lii lañ fi amoon ci xibaar tàggat yaram soxna. ñu ngi lay jaajëfal Awa Ba Keita ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. gënoon a fa suñu bopp xibaar ñi fukki weer a ngi ni ginnaaw bu ñu toogee di xaar ñoom ndaw ñi ne ñoom ñoo jot ci bourse territoriale yi jamono bi jaaxle nañu ba tax na dinañ amal dox ñaxtu ngir wax li leen métti waaye tamit yee ci ndawu dëkk bi kuréel gu tënk dawalkatu oto yi wër Afrique de l'Ouest ñu naan ko UCRAO ginnaaw bu ñu lëkkalooyee ak Sinacor bu Mali daan nañu amal benn grève ci lu wër territoire national ñeneen ñi amal grève bu ñetti fan di kuréel gu tënk jàngalekat contractuel yi yëngu ci philosophie tàggat yaram nañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi àndoon nañ ci ak Awa Ba Keita mu faram fàcceel leen ko mbokki xibaar yaa ngoog li lañ leen baaxee ci bëccëg gi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo alkuma di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje bu juróomi waxtu jotee ci ngoon ci beneen jotaay xibaar léegi ma ñëw ak yéen ci kàllaama nasaraan